صل صلاة تجمع الخيرات مخجلة دلائل الخيرات صل صلاة تجمع الخيرات مخجلة دلائل الخيرات يا مغنيا يا جامعا أغنيت بما جمعت لي كما أرضيت يا مغنيا يا جامعا أغنيت بما جمعت لي كما أرضيت sëñ bi daa bàkk yàlla sëñ bi daa kañ yàlla sëñ bi daa màggal yàlla jox ko dayo ba mu am ba yàlla gën a yëg boppam ba yàlla gën a gis boppam yàlla li muy bind lépp te mosu fee jóg te du fi jóg te moo bind ñëpp mooy dundal ñëpp mooy rey ñëpp mooy dekkil ñëpp waaye li muy màgg teewut bis bu ne mu bëgg ku koy kañ waaw bis bu ne waxtu bu ne mu bëgg ku koy màggal loo ko gën a màggal loo ko gën a yëkkati loo ko gën a kañ loo gën a suufe wane ne am jaamaatam la di gën a am dara ji moom di ko ba sëñ bi xamee loolu nag waxtu wu ne da koy jóor rek di ko bàkk rek di ko kañ rek moo tax mu ne ko yaa muxniyan yaa jaamian ardayta bima jamaata lii kama ardayta yàlla na ko waxal li nga bëgg genn bëgg rek laa bëgg nag mooy salli salaatan waxal صل صلاة تجمع الخيرات مخجلة دلائل الخيرات sama sang ba laa bëgg nga jullil ma ci moom gan julli goo xam ne day waabale mboolem yi wi adduna ak alaaxira taj mahul xayraati